Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey di alxames fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de décembre 2025 ñu fi nga xam ne moo di Capan Njaay ci bés bu siyaar ak ñaanal mag ñu tedd ñi nga xam ne ñoo fi dëkke woon waaye itam ñu ànd ci xatmul Quran bi seen mbokkum taalibe bi Baye Ndiaye Mbadiar fi ci Mbadiar TV. اللهم اكتب بسعادة آجالنا وعافي بسعادة آمالنا وكفر حامل قدونا وآثارنا واجعل إلى رحمتك مسيرنا ومآلنا واسلك سجارنا وفق على سناننا ومن علينا بسر همومنا اللهم اجعل تقواك سعادنا وشفاعتك شفانا وقتالنا وأجلنا الجود والخوف إلى ربنا وجعل بلادك الذين العالمين اللهم لك الصلاة سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم وأجمعين. اللهم بارك صورنا على محمد ما بينهم من سيدنا ونبينا عليه السلام وأرواح آبائه وأزواجه وذرياته وأصحابه وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم وأجمعين. ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mbokk mi di fi teew yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen bal àq di leen balu àq di jéggulu ci coono yi lool day mel ni kàddu jëwriñu jotaay bi la ñuy njëkk a jotal muy Baye Modou Sall Ndiaye jëwriñu Mamadou Ndiaye Bamba ak mboolem njaboot bi nga xam ne ñoo ne ci gannaawam defe naa bu may ndee Baye Saliou Baye Fallou Ndiaye njabootu Mamadou Yacine ak mbooloo mi ci gannaawam andi Baye Saliou Ndiaye ñu ngeen koo xam Saliou Diagne ak Bougouma Kër Maam Moussa Kër Maam Ndiaga Gaye andi Serigne Cheikh si lan lay ak njabootu Maam Xari lay waaye indi Baye Mbaye Boy ak mboolem njabootu Maam Saliou ñoom ñooñu ñëpp ak njaboot gi bootu ci ñoom ñoo tënku ci gannaaw seeni kilifa di yëkkati kàddu cant lool Baye Moussa nee na ñu leen sant di leen gërëm ndax day mel ni woote yombul waaye woote ñu wuy si la moo ko gën a jafe gis na fan yi yëpp coono yi nga xam ne moom la ñu toggoon ci ñëw gis ni ñu toggoo ki coono démb ak tey waaye day mel ni lu baax jar na lu ne kon nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp ñi fi teew day mel ni xandeer bu delloo géej wala déeg ñi daa ñibbi ki doon jàng xam nu bu léegi mooy Serigne Ndiakhate Ndiaye imam moom Baye Modou Ndiaye donga waaye ñu tuddee ko maamam Ndiakhate Ndiaye mi newoon imam ci dëkk bi at yu bari ba jébbal imam ngi baayam waaye maam Ndiakhate Ndiaye moom ñu tuddee ko maam Masata Fatim Ndeela mii ci armée li Njeyeen di way jur Mamadou Ndiaye Bamba lii lépp mooma ndax day mel ni gedd saw tund bàyyi say dëkkandoo ni noom mu duuti lu baax ba yàlla jox la ko moom yombul waaye loolu la yàlla dogal tey lañ doon jëmbat mel na ni yàlla dogal na njëmbat li dégg na ndax alxuraan ak lu baax rek ko jële woon fi mu ne jaar fi mu jaar yëpp ñëw fii waaye loolu lañ doon jëmbat seen njaboot mooy law ba yëg si fii kon day mel ni cant gi moom am na fu mu tàmbalee
waaye amul fu mu yem ndax sunu mbokk yi nga xam ne at mu ne ma wax ko muy njabootu maam Abdou Socé waaye di njabootu maam Ali Daaro ñu ñëw fii teew bokk ak ñun yëf yi te day mel ni may wax rek ñamu njulli bu neexee selbe ba cala Mamadou Ndiaye Bamba bi mu nelawee fii te mu toppoon Serigne Touba ba mboole ko Serigne Siré ñëw ànd ak tund ñu rob ko fii mu battale koog mag ñi fi newoon maam Ali day mel ni kenn jiitu ko ci waaye da ko boole woon ak njabootam daa boole njaboot gi ak njabootam ñuy benn ba naga ni lu nu woote ñoo fay jëkk a teew te kenn du leen ci man kon mboolem njaboot gi nga xam ne Baye Aliou Jale moo ne ci bopp beeg li mu àndal lépp na ngeen xam ne Baye Moussa Sall ngi ràbblu cant di leen ko jox goo xam ne lott naa ci yëkkati ko mboolem dëkk yi nga xam ne ñoonu wër itam gis nañ leen sunu sëriñ Xaadim Lo ndawam a ngi fi teew waaye sëriñ Souleymane Gueye Sadji doomam a ngi ci dëkk bii tey waaye day mel ni sëriñ Assane Sall Mbacke yabal si na fi délégation bu takku mel ni démb ci jigéen ña waaye tey ci góor ñi waaye tey ci jigéen ñi di waa kër Assane Sall di waa xeet yi day mel ni sëriñ Assane Fall Baye Naar yabal si na fi rakam mi ngi fi teew dëkk yi nu wër yëpp ñëw nañ sëriñ Basirou Diaw Njàng mi ngi teew sëriñ Waseynu Lo mi nga xamante ni moom la yàlla dogal taal bi mag ñi taaloon muy tàkk lu yàgg di birax ba law ba dem fu ne yàlla indi na ko fi moom it mu xam ko ba tàkk lu bari tàkkaat moom itam mi ngi teew di sëriñ sa Ndaam Abdourahmane Lo di kenn ci dëkk bi ndax day mel ni alxuraan ni ko mag ñi doon waxe mbaa ni ko sëñ bi doon waxe maanaam ku la jàngal benn araf junniy dërëm benn araf ndax fayu ko kon day mel ni moom it mi ngi teew waaye teewaloon njaboot bi nga xam ne da leen doon tàggat ci alxuraan ak ñeneen ñi tàggatoo woon feneen kon jàng nañ ci li mu kaamil yu takku sëriñ Njaay bii nga xamante ni moo doon Baye May Mbàkke te yàlla dogal lii fi tàmbalee woon ci loxo wajuram bu tedd wax ñor bu ko wajur wa ñor dëkk bi moo tax sasu bi mu sasu ci kaamil at mu ne day mat sëriñ Cheikh Mbaye Njaay bi ñu gën koy wax Cheikh Mbaye waaye mu du teew ba sëriñ Cheikh Mbaye Fallou Njaay wala Baye Cheikh Mbaye ñu tudd dañ Baye Fallou moom njaboot gi mu yor ñoom itam seen lim ba daje na waaye Baye Moussa Ndiaye chef du village ak limam ñëw na Serigne Cheikh Fodé Yali ak limam ñëw na Serigne Massam Ndiaye ñii di moom Baye Baye moom itam ak limam ñëw na li muy fi jàng du takkoo takku la njàng bi ñu fi jàng nag day ñaan mu jariñ ñepp ndax wax dëgg yàlla alxuraan moom bu xasee tàmbali nangu rek day nangu di wéy di wéy day nangu di wéy di wéy kon yal na jariñ ñi tax ñu koy def ndax dañuy wax ni bés bii daa am lu mu nuróol waaye bokkuñu na ndax famille bu dajee la naam waaye ndajeem famille sababu ko dajaloo ñaanal mag ñi berndeel tund wi moo leen yëkkati lu ci manque ci xumbeen rek na ngeen xam ne loolu mooy li nga xamante ni mooy sababu bés bi bu xumb gi manque yi moom ñaan gi rek lañ bëgg mu mat mag ñi jot ci waaye ñi dund di ñàkk na ci def itam yàlla dogal yàlla fay leen bu baax Serigne Saye Seck Ngourane li nga xamante ne yàlla dafa dogal mu wëloon tëwoog dëkk bi lool waaye Cheikh de Thialaw Seck maamam ji bokk na suñu maam yi ci tund bi ndawam teew na ak mboolem njabootu tund wi nu wër yëpp day mel ni Baye Modou daal nee na ko fi teew rek war na laa jox loxo ne la baal maa ngi lay sant waaye dëkk yi nu wër yëpp dulit benn bàyyi benn sant na dëkk yi fi teew yi yëpp li ci dolli waat tam nee na njaboot bi nga xamante ni moom la yàlla dogal mu bokk ak ñoom dëkk bi te li ci teew ñu ngi tubaab tey Baye Ousmane Ndiaye ñu gën ko xam Ousmane ko dëkk yi mag ci ak mboolem mbooloo mi àndal Baye Moussa nee na mi ngi leen di sant ndax fonk cosaan de mooy lii ngeen def ñu woote ci dëkk bi ngeen lamb seen i poos joxe waaye nag sol seen i daal la dem ba léegi ngeen ne fi mooy fonk cosaan nag mooy fonk sa bopp ku la gën a fonk cosaan moo la gën a fonk boppam ku la gën a fonkati cosaan moo la gën a fonkati boppam kon Baye Mour nee na li ngeen def yëg na ko gis na ko njaboot bi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi tam ku ne xam na ni taxul ñu bari lool waaye takku gis ngeen ko lu toll nii bu yan seen kaw te ngeen taxaw ko lépp mat mbooleem yéen ñi nga xamante ni yéen ay góori dëkk bi taala bi ne ca bopp ba ak ñi mu ko seqal Baye Mour ngi leen sant ñaanal leen ngeen wér te gudd fan sëñ Cheikh Mbaye mii yaa dogal ñu indi ko ci dëkk bi muy tàggat gone ci alxuraan itam ñoo ngi ñaan yàlla wéral ko te yombalul liggéeyam ndax alxuraan kat day loo xam ne moo jëkk waaye mooy mujj ndax day mel ni lu takku si di tudd liir waaye du julleem néew dara gënu ko mag ci li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo kon yal na yàlla dogal li nga xamante ni moom lañ fi sàkku ñu am ko ñoom
day mel ni buñ ne soxna Soore Njaay ni soxna Soore Sall Njaay ñi àll nekk seen ginnaaw yëpp Baye Moussa itam nee na sant na leen gërëm leen ndax bés bi kat bés la boo xam ne jëf ji la lu ci waay jëf yaa ko moom ku jàpp na sa bopp nga jàppal gis na ni ngeen taxawoo waaye mu beralaatu cant jëw nañu di nga xamante ni mooy Baye Cheikh Mbado te yàlla dogal muy ñayu xare wu yàgg nag ndax ñayu xare wu yàgg mooy ko xam Baye Mbado xam nga ci Pastef ak tool bi bëgg lu baax waaye dëkk bi day mel ni taal bi nga xamante ni maamam dafa jógoon njéen tëbb si sawara fii ci Layeen di ko taal defe naa yal nañu yàq waaye ëllëg buñ tewee ba kanam maamam bay soññi ni ko doon xam nga yaakaaru mën ni dana fa ñëwee kenn ndax fi alxuraan yi ci daje ci dëkk bi ginnaaw yàlla moom ñu ngi ko seqal bu ñu nee si yaakaar rakam ak doom yi fi neel ñëpp gis nañ pas-pas bi nga xamante ni moom lañ ci am te loolu mooy dëkk ndax dese dëkk ba tas moom baax na yomb na naam waaye nag la sa jom dëkk ba nga fexe ba mu yokku loolu nag mooy li gën a baax te Mamadou Ndiaye Bamba mi ngi jógee Njëyeen gii way juróom góor gi masal ko Ndeela mu doon jàng alxuraan ci góor gi masal leen ba dëkk bi kon géwél yi nee na njeexaat bu fayam si ko wàcc kon bu ngeen demee ba alxuraan ji toll nii ñuy naa fe kay mi gone yi di tari ko buñ demoon ba mel ni doon bëgg a génn waaye mu jekkiwaat di dund ba toll nii ngeen taxawal bi bis bu mel nii na ngeen xam ni borom dëkk bi moom bu ne dañ doon ngiiri sooyut te lu fu lay def su bopp mu ko defal Baye Moussa daal li mu doon wax lu mooy mu sant ñëpp gërëm ñëpp koo ci xarit déggoo ci sa baat tam na nga xam ne xel mu dongo mu naqari moo tee nga dégg ko waaye sant na ñëpp mi ngi ñaan mboolem ñu fi teew yàlla sàmm leen aar leen maa xalaqul jinna wal insa illaa liya'buduun loolu mooy li nga xamante ne suñu borom ko wax nan góorgóorlu ci yar xale yi nan góorgóorlu ci jaamu yàlla day mel ni du ma joxe lu preuve te du ma koo xam ne kenn du wax ba ko waaye kenn du tudd fàtte ko ndax Baye Modou Ndiaye Dawla fii la ñëwoon ci dëkk bi waaye juróoma ni Baye Modou ko jël yor ma ni ko defal jàng ñu jàng ba ñëw kii yoon góor kii jàng waaye mosam fi taalu daara taalu jàngu doon fi yare defi tàggate ba day mel ni bis bii kenn ci amuñu ba tiyaaba après ko mooy bu ñu nee benn arafu alquran ku la ko xamal araf bu ne junni fayu ko yàlla dogal mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo fi doon tàggate maa ngi ba fu ot na mën a yem ku ci bokk foo yem maa nga fanaan ko nga xam di nga bokk ndax dañuy wax ne mag ñi ne biñ jàngale alxuraan dañ doon jàngale ñoom di la jàngal say cër ak sa jukko la ñuy boole ak xel mi loo xam ci alxuraan dañ lay yar mu ni toll wàññi say cër ba mu jëm foofa nga xam ne sa bis ma banaasi képp buñ la ko jàngaloon dana la ca boole yar boo xam ne yar ba mën naa fa lijjanti réew. boobu loolu bi li ñu wàllu cant moom Serigne Dame Ndiaye jot na ko ba yeesal moom daanaka toole kama cant waaye toog na moom baax a baax waa tund bi gannaaw loolu man samay kàddu moom yooyu daaw jéeg yaag yooyu ren yaag yëpp yéen ngi yokk yëpp benn kàddu la mu koy doon day mel ni loolu lañ tegaat di luti suñu yitte ci dëkk bi daal mooy ñun ñii xëy noo bokk dëkk bi di waa Dóoru Japat képp ku ci soxla foo mën a nekk ak loo roxe loo koy loo fees liñ leen di wax benn rek muy luy soxali dëkk bi doxal ko na la wër daal moom man mi wax daal foo ma séen mi doxul jéego lu koy def laay def muy daaray alxuraan jii loolu laa leen di fàttaliwaat ba léegi laa ci daa waxe moom lay waxaat ba léegi loolu lay bëgg a waxaat tamit la gannaaw yàlla dogal na mbooloo mi fi nekk bon ngay li ñuy bari koo ci seen sëtu diwa doomi diwa rakki diw rek loolu laa bëgg nu taxaw ci fas yéene ba daara ji ku fi ñëw xam ne yelloo nag lim tolloo ndax fu ñuy jàngi alxuraan di fa bindi kaamil di fa wàccee di fa naafe kaamil bi seeni doo nga war na ku leen gis xam leen fa ñuy tëdd koo dem war koo gis xam waaye nag def ko noppi ndikki boo ci sa fañ nekk nga ne waaye ji xaar ñi ki doon naaf bii moo kii la ko naaf wax dëgg yàlla war nañ cee di seetaatul bopp bu baax a baax loolu nag jullit yëpp lañ ci tàllal loxo déen ko leerale noonu itam da wax dëgg yàlla barab bi tawar fa kàlla doo ngay njàng mi set na rafet na jàmbaar lañ loolu waaye nekk waaye ba léegi ci lan nekkali loolu moom i suñuy tànk moom suñuy jëfatam gannaaw loolu li ci defal muy mbaar mii nu dendal laa ca daa wax rek laay waxaat ba léegi wax dëgg yàlla fii baax bii mu tàngee ni ngelaw li bare bu fekkoon ni tuuleen nañ ko mu sedd guy ci biir daanu xam ni njëriñ loolee lan taxaw ba tey képp ku sosoo ci Dóoru Japat foo mën a nekk noo ngi lay soññi ca loolee
waxu nag soo ñëpp kese di téye suñuy poot naan di joxe na nangam dañuy di leen man joxe ko ba noppi nag di soññee muy daara ji muy alxuraan bi boo sañoon nag képp koo xay soxla nga ci dëkk bi loolee nga far ko yéene di ko def lu yëf yi bari bari yëngu yi bari bari ngay baal loolee xel ndax kenn ku ne ñu dëkk ci dëkk bi boo xam leen kat kenn ku ci ne loolu néew wërsëg suñu borom jox na loo mën a def ci mbaar mi ak ci daara ji wax dëgg yàlla te wax dëgg yàlla yor sa doom ñu ne ko ba siin mi mara muy dem bay bind kaamil mu waroon ne yow boo seetal la nga def ca dugane nga lépp 3000 francs du ko ma ëpp loole wax dëgg yàlla war nañ cee seetal suñu bopp góorgóorlu ci ñenn ñi sax jëriñu ci am nañu tax jàmbaar rek loolu la di fi fas yéene def seenu ñax waaye loolu am nañu sax foofu ñu ci jaar sa seen doom dem na fi bindi kaamil loole nag bu ma sañoon moom seetaat suñu bopp doy wëlbatiku yaat defaat ci jàppaat ko wér a wér ndax am mooy sémbalu dëkk daara ji mooy dëkk bu daara ji doxee dëkk bi dox bu arrière dëkk bi arrière kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax jërë ngeen jëf samay kàddu nag day xaw a lu naqari waaye yéene pas-pas dong ko waral ngeen baal ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu moom Fadi Yali du bëgg sax ñu tudd ko ndax day wax ni li may def daal dama koo xeeb ba sama sëñ du jëm kaw waaye mbooloo mi teew ñëpp nañ ñaanal ñëpp ñaanal ko moom dana am sama kër ñaari weer mu door a ñëw te da lay wax ne la boo matul nañ ma wax lu may dolli dajale nag njabootam ñu leen ceebu ñaanu Mamadou Ndiaye Bambam ñoom dëkkaloon su ma faatoo na ngeen fexe ba bu manqué defe naa kooku mi ngi batale leer bu ñu ko daan fekk mu toog waaye duñ toogee ay doomam ñu ci dëkk bi. Mbay Daba ak sëñ Dieng Fall Moodu Wumi Moodu Kan Thias mënu leen da ngeen a bari na ngeen xam ne gis nañ taxawaay bi ni ngeen jàpp dëkk bi waaye nag noonu nii la koo xam ne di nga ci bokkee foo dem doon dara li nga doon ki tax nga doon ko ful ko fàtte kon nu jox sëriñ bi. bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina wa asalaamaaleykum ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp tàmbalee nuyoo bi ci kilifa jotaay bi Baye Mor Sall Ndiaye ak mbooleem ay rakkam ak ay doom ak ay jarabaatam ak njabootam di sant yàlla bu baax a baax nag te xëy na ngeen fàttali dara loo xam ne ngeen xam ne man dëkk bi ci laa bokk ndax Baye Sëñ Diop moom mi nga xam ne tey moom la Sëñ Tuubaa féete dëkk bi biir këram sama bàjj nañ ko kon bu yàlla womatee bi indi ma fi damaa jàpp ne bokk na ca liggéey bi seen maam daan liggéey Serigne Touba ci kër Baye Sëñ Diop loolu ma fi indi ma ñëw fi nag ci ak ndaw ndax ba ma fi ñëw yaakaar naa ñaar fukk ak benn su ma ko amee la ca dëgg bëriwul te yàlla dogal na barab yi ma jaar ci jàngukaay bari na waaye musuma dem ci benn barab bañ boole maa genn ko ne ma saxoo doonte benn araf la nga xam ne fii ci dëkk bi fi laa njëkk a tegee alliwa bi lippi ko ne ngir bëgg di ko jéem a jàngale mag ñi fi nekkoon it muy Baye Dame Gëti Baye Modou Khoudia Baye Ndiaxat ak mboolem seen rak ma dimbale ma yiir ma jàppale ma ba la ma fi doon nawee suñu borom dimbale ma ca ba bari na tey ku dégg sama tur ci tund yi wala ci réew wala bitim réew te naw ma ginnaaw yàlla fii ci dëkk la ko yàlla defalee te su ma fi defee dara maanaam yërmaane mag ñi ak seen dimbal moo tax ma def ko ndax ñëw naa fi ak ngone goo xam ne bu yàlla dëggal doon ñu mel nañ mel kon mën naa am sax doo fi def sax lu tax kenn di ma fi dégg wala ma fi sañ ñëwaat waaye lépp moo fi def rek yàlla ko jaare ci barke mag ñooñee kon ku ma tudd ak ku ma tudd ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaan yàlla seenu yiw yàlla ko yàlla doole mboolem ñu fi jaar tamit ak yi ngeen bëgg seen daara ji yàlla bi nga xam ne moo man lépp seen lépp te ñëpp jege ci moom yàlla na leen jàpp dal ay wërsëg muy yéen ak ñun ñëpp ñun jullit ñëpp ba ni nga ko bëggee yàlla defee ko noonu dama ko faral di wax nag alxuraan moom ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye kenn ku ne ka la gën a jege tey jàngale kooku mooy sa daara soo amee doom yooyu mën a jàngal te foofa yàlla dogal xatul moo gën a yàlla ca moom boo amee looy joxe ngir yàlla te foofa tamit ñu aajoo moo gën a doon farata ci yow ndax ndimbal lépp a baax waaye dimbali sa bopp moo gën a doon farata te dimbali sa bopp moo dimbali sa bopp dañ loolu waxee na sa waa ci dimbali kenn sax waaye gis booba mais na mbaay bal daw ci yàlla ñu ko xam ci man lépp yàlla yàlla barkeel ci tur yàlla ci yàlla mot na ci leen dem ci baalu ak bu baax a baax sax ci xaw a tënk wala jëriñ nga xam ne maanaam diine yi ko xam kat waaye li ma ci bëggoon wax mooy dara kat wax Baye Sane soxna Lo waaye yàlla dogal na ngeen nga ci xaw ci turu Baye Magat ak Baye Cheikh Ngole ñoo ngi leen di yóbbante cant bu baax di leen xam ne jàppat ak ñeneen menn maam la benn dëkk la lu yàlla dogal la
Alñaay Ngoone moo meññi Japat meññi Njeyeen meññi Kër Mbaalo meññi Maajoor ci Sànna meññi Kër Madina meññi ñu bari kon yéen waa Njeyeen noo ngi leen yóbbante cant day mel na xool war naa seet ndax ba maam Xadi way juróom wu jigéen Njeyeen la jógee kon day mel ni ngërëm bàyyi Mbaalo moom fi cantam ngërëm yi waa Njeyeen la rek dañoo mayen garab bañ jëmbat ba noppi muy roddi sa tuget garab ga ba mu suuxatu ba jébbi bay law moom loolu la doon def noo ngi ñaan yàlla yokk ay leeram ndax ni ma koy waxee rek te waxtaan wax dëgg ci la wax jiwéli dañ ni boo ciy fay bor mbaa nga di ci leb du jekk man xul xaq wala baana moon dëgg rek ak kilifa yi ci yëkkati kàddu seen kanam waaye daanu soog sunu kàddu ci li nga xam ne ñun moonu bàyyi ci dëkk bi muy alquranul karim te sang bi wax ko léegi nga xam ne moom bu daara ji doon am mbaar kenn ci jën yi ko teye ci la bokk ndax moo fi ñëwoon fekk fi woon dara def fi dara ndax ñi doon jàng kaamil bi bari na ci ñooñ moo leen jàngal alquranul karim ba tey ñi ci bari ay daara lañ yor di jàngal te comme ni ma ko waxee rek mu ñëwee ci dëkk bi fekkoon na fi ñoo xam ne bëriwul woon bu amee ñu xam bëriwul fi woon waaye diiru li mu fi def avant muy jógee ci dëkk bi kër goo dem mën nga faa génne moom ko alxuraan loolu moom moo ma ko yàlla jagleel kon ñu ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko te yokk wéram bari ay kanam te ku yemoon sax ci jàngale si alxuraan doo dem sax mu tane mu doon loo xam ne lu tane la waaye ba fi jógee tey amul benn année boo xam ne année ba dana jeex te ñëw ci dëkk bi te kër bi fi jógee léegi ñu baree bari jaar nañ ci man ma doog fee ñëw te taxawaay bi mu am wax dëgg yàlla moo leen fi jaar ñëpp moom dong moo ko ci am loolu nañ koy seere yàlla li ci defaat mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk bi daara ji fi mu toll daa weesu waxi kese daara ji ay jëf moo ci def waaye ay wax moom daara ji sonn na ci tàyyi ne jëf yi mooy ñun ñëpp xam nañ li daara ji manqué te ku ci nekk ci ñun la la war ci sa bopp am na loo ci jéem loola rik boo ci gëstoo daara ji dana romb fii ndax mu nekk ci ñun dañuy def gërëm moom donc moo koy def te ma ngay romb daara ji ñun ñëpp nag ba ku ne génnee dara ñu boole ko def ci daara ji kon daara ji kër yi mënuñ ko raw nañ gëstu daara ji ndax daara joo xam ne comme ni ma koy waxee ñëpp njëkkoon a jàngee ci nit ñi ay nga xam ne ñoo moom daara ji te fu ñu waxee ñu ne dëkkub daara la dëkkub alxuraan la nañ fexe ba melokaanu daara ji képp ku fi ñëw soo xoolee melokaan yi bëgg ci bàyyi sa doom ndax daara joo xam ne boo fa joxee sa doom boo ko wanee gannaaw dana la wóor ne guddi tey sa doom ci bis lay fanaan gannaaw la ñu desee dox la bu doo xam te dëgg rek te yàlla sax ñun ñëpp xam nañ ne nag am nañ ñooñ ci biir dëkk bi buñ matal juróom man na ma waat ci yàlla ne daal ñoo kon nag ñooy doon fonk daara ji bu baax a baax a baax kon ñun ñëpp nañ maa si takkuwaat te romb waxi kese di jëf ndax fi mu toll moom daara ji jëf la soxla waaye romb na ay wax jëf ji mooy ku nekk ci noonu na delluwaat ci jibaam xool lam man mu génnee ko def ko te yàlla tax ci daara ji su ko defee loolu buñ ko boolee def fa daara ji tolloon boo léegi ñu def leneen bu yàggee dana romb fii waaye daara joo xam ne ñaar fukki at ak nangam am na ko mbaar mu baax mu dongee jàngee amaguñ ko mbaar ma xat na ajana yokk néeg yu baax yu dongee tëdd amaguñ ko jooju daara ku ne daara jaa ngay dox it daara jeex am na desin bu baax donte njàng ma mën nga ne ma ngay dox waaye melokaanu daara ji moom des na te ñun ñëpp ku jaar ci daara bu duggee ci daara ji génn dana xam ne daara ji manqué lu bare bare bari loolu jàngale ko alxuraan yi toog ñoo ma ko gën wax ji te takku jëm ci jëf képp koo xam ne am nga fa doom ak ku fa amul doom wala ab jullit fa yàlla bëgg a defee yàlla nga xam ne daara ji ñaan yàlla fay la ci amin amin barkeel sa dund amin amin wallahi di ñaan yàlla lu ci waay def it yal na yàlla ful ko dàqal la ko fu yàq eggul te loolu ay waxama képp ku lebal yàlla dana xam ne lebal na koo xam ne loo ko lebal dana la ko fay nañ ñëw de dama ñëpp jàppale kon lebal yàlla rek moo wóor lu ci des sa alal mu néew bu bari yàlla yàlla fay la ko kon daal ala kulli xaal bu liy jàllee nañu fexe ñun ñëpp romb wax ji te jëm ci jëf loolu nag ku nekk ci noonu rek dana xam lan moo ñu cee yóbbu te mooy fexe ba luñ cay laaj loo ca mën nga def ko su loolu amee rek bu yàggee dana dem ba wax ji day tegu na le jëf ji taxaw bañ jàll ci leneen te it nañ xam ne lu jëm ci yàlla daa am ay marxala maanaam daa am ay wàccuwaay da ngay gis farata gis sunna gis mandu
léegi nag ñun lépp ci ñun dañuy bàyyi farata di def nekk ci leen sopp. mbokk yi comme noonu ko def rek ba dajale fi xaalis li tax nu def ko rek mooy jàppale daara ji na gis nañ liggéey bi nga xam ne daara ji su ko defee tam fi nga xam ne mooy dëkk bee tam wax dëgg yàlla mbaar mi lépp ñu ngi ñaan yàlla mu egg. seen bisu maam bi daal am na solo. bi yàlla bàyyi yàlla yokk suñu taxawaay ndax am na dëkk yoo xam ne bu saa bu ko tuddee rek xel yu ne dellu ci alxuraan ndax bu nee Njoon Njaay ni Daaru Jaban Njaay ni Mbirine Fall dëkk yu bari bu ko tuddee rek seen xel na dem ci alxuraan loolu nag ëpp dara bu ko solo. mel na ni ñaar fukki junni ak ñeent ak téeméer ak ñeent fukk on a téeméer juróom fukk mi ngi nii ci jotaay bi day mel ni day jaay ba jaar bu ma lay woon ni la ñëwal dana bokk dëkk bi ndax fi nga tegoon suñ koy gis sañ mu du ko gis nañ ko waaye day mel ni maam si ay rek Serigne Touba ba ko sëñ Mbaye Sarr ne yàllaa ji mu tomp suuf sànni ko ni ko bu ko waxati mu dem wécc bu suuf sa dem marché ba benn saako xaalis ñëw ne ko yàlla mu ne ko ndax lan mu ne ko yaa mën a def topp suuf ci gémmiñu ku mel ni Mbaye Sarr mu dem ca marché bi indi saako xaalis waaye sëñ Mbaye Ndiaye yow it yaa mën a soññee fi mu toog ñaar fukki junni ak ñeent mi ngi nii sama loxo te nee naa la danaa joxe pagadu seng su ma ko yalwaan bu soobee yàlla dinaa ko joxe kon Baye Mbaara day mel ni li ngeen doon wax naar ba bañ ko pesoo daa yooxu jëm gànnaar ñu ne ko sori na mu ne fa daa yaakaar wàllu waaye li nga wax mel ni si ñeere lañ ko waxe ndax baas bii defe naa ku fi woote wasañ doon wasan dangaa woo naar ci naanum soow kon sëñ si am Ndiaye am nga jërëjëf ndax dañuy sant bu baax di la ñaanal kërin la jànge ba mokkal yaa dogal Baye Moussa Sall bi sëñ Talla di ma dégg seen baay sama baay sëñ Moudou ko jënd leen si am mbay kamil lañ nañ ma ko boole yëpp ma ko daan Ndiaye Touba su ma fi fekkee su ma fekkee ngeen yóbbul ma ko di yàlla dogal wajur woon neelaw sëñ Moussa Samb sëñ Moussa Samb ni ko Touba sama kër ni ma lii la ma sa baay di gënoon moom it mu nangu lool di jàng xam-xam ba sëriñ bi ko yor ni ma luñ bëgg a xam moom lu ci des moo ko xamal boppam waaye yegg naa fi mu war a yëpp mu di ko jàngaleel ba bàyyi mbaalo li nga wax ci ñàkk ki ñaan ni ma ñun de am nañ ay sëñ daara yu bari waaye si am mbay mii ma dégg waxtaanam ci buru bi di su ko am ci dëkk di jëggeeg sëñ daara dañ lu bëgg ngeen di la ko ci dëkk bi ma woo ko fa Touba nekk Espagne mu ni ma foo ma yóbbu mën naa faa dem may leen du ma ko yóbbante du ma ko dénkaane damay nekk ba ñëpp ñëw woo yaayam mu ni ma yow sam sa mbaye yow la ko sa baay joxoon ko xam ne maa ko jur da nga koo laaj waaye sama yoon ñëw ci yaa nga dajale ñaar fukki junne ak ñeent xam nga ni ñi ngay waxal la nga leen di wax ñor na leen kon yàlla na yàlla gën a dimbali li des ci poos yàlla na ko yàlla barkeel te bari ko li nga xamante ne yàlla dogal na nu ko wuti yàlla na jàppali te yomb ndax alxuraan day mel ni ku ñu ci dëkk bi xam ne buñ tardé noonu alxuraan da dóor ndax bu dëkk bu xawoon a gent ñu samp daara samp jumaa di wàccee comme lu mel nii war yi di beqi di tari day mel ni yàlla ku ko yebal mu fay la man kaana lillahi kaana laahu lahu kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu ngeen amee ku war a sànniwaat ci kàddu itam bu noor du jurul ñu sànni ndax moom man su may wax ne ba maa fay naa laaj maa leen naan du ma waxal kenn lu ko neex waaye li ngay jëf da nga koy jëf waaye day fees sa xol ba doo ko mën a wax sax ku làmb sa poos di joxe ba nga ko boole ci di jooy ku ne xam na li nga def ñor na la waaye noonu la sa wajur wu tedd wane yàlla dogal na képp ku wut ku baax boo ko masaan seen doo jàdd ku wut compostif boo ko masaan seen doo jàdd waaye gis nga nit ñi lu leen salaam dogal nga kàddu yi di baal ñëpp ak di soññee tuuti ci kàddu yi ñu wax léegi muy daara ji daara dafa nekk lu jafee yor waaye nekk lu jafee xam suñ daara bi saa su xëyee nit ñi ñuy xool bu mu rafet mu sol di xool daal lu rafet mu sol fekk na ab dërëm denc ko ab dërëm nekkul ci poosam maam sutura rek moo ci nekk te loolu nit ñi dañ koo xamul wante suñ ko xamoon ndax sëñ daara bi yow boo ko joxee xale li nga am mooy moom li ko war mooy saa su génnee ci néegam toog ci daara ji saa su génnee ci daara ji ma nga ca néegam amul droit dem feneen di sàkk dara mbaa dara bañ na ko ba nit ñi sax bu ñu ko gisee dañ naan moom di jëngalewul day dox fekk ni yéen loolu foo ko gisee sëriñ daar rek yow ma ko fa teg jox ko sa doom yaa deful la nga war waaye boo ko defee rek du dem fenn
moo tax daara dañ cee war a jàpp TV liñ ci gën a doole rek mooy istidi mooy daara saa soo joxee nit ki sa doom rek dangaa war a taxaw temm weer wu dee am na lu war loo xamante ni yow ci sa bopp yaa ngi koy def sa kër moom tim war na ko ci këram ndax dafa yor njaboot yor soxna yor doom war leen a jox ñu lekk jox leen ñu naan war leen a waddu comme ni ñuy waddee ñeneen ñi ku nekk nag la war sa digganteeg sa njaboot boo ko xoolee digganteem ak sëñ daara bi xam ni moom tim war na ci digganteem ak njabootam ba tax na sëñ daara bi saa soo xamante ni xëy na rek moom day toog ci mbaar mi yow mi nga xamante ni tamit jox nga ko sa doom saa su weer dewee leeral am na loo waraloon daara ji defal loolu daara ji pour mu dox pour mu taxaw ku ne xam ne ñaar fukki junneeg juróom pour nga muul tonu ciment ñaar fukki junneeg juróom ngay am benn tonne laax de benn tonne ciment pour nga muul ko ñaar fukki junneeg juróom ngay am pour nga defar maanaam ab mbaar pour nga raase ko ba mu egg da nga am 1 tonne 500 fer te 1 tonne 500 1 tonne fer mi ngi jar 550 000 bu dee importe bi kon 1 tonne 500 mi ngi jar 800 000 lay jar kon loolu mooy defar mbaar mu ñuy jàngee kese asantuma ak néegu doo ngay ñëwagul kon nañ ci gën a soññee te góorgóorlu ji li may gën a wax leen mooy nañ fexe ba am junniy nit yooyu ku nekk ab 5000 5 millions la loolu yomb na junniy nit lay leen dëkk bi ñi fi jaar di jàng ak ñi fi yeewoo ak ñi nga xam dañ koy jógee tuxu Tuuba ak feneen ëpp nañ junniy personne boo taxawaloon ñetti commission ku nekk ñi nekk Touba dajale ñi nekk fii dajale ku nekk 5000 ñu am 5 millions 5 millions mën naa sori ci daara bi dañuy gën a góorgóor di jàppale sëñ Cheikh Mbaye mii fi nekk ndax ñu bari bëgg nañu am doom ju mel ni sëñ Cheikh Mbaye amu jafe leen lool yéen waa dëkk nga xëy na foog ngeen lool li mu mokkal ci ay nit ak ñi ñu déggee ñuy wàcc ñuy naafila ci koor gi ci jàkka ji. Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar